asalaamaaleykum warahmatullah mbokk internet Général TV ci ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen ñu ngi leen jox wàccuwaay di leen baal wax te di leen baal wax ñëwati nañu ak yéen seen émission le débriefing la bi am tous les mardis tey mu tombeek seen 22e numéro tombeek mardi 7 mars 2023 li ñu leen koy defalee à chaque fois rek débriefing bi deux parties lay doon première partie résultat lamb bi fi jaar ci weekend bi la deuxième partie ñu ñëw ak yéen ci programme yi war am ci weekend bi ki leen koy présenté xam ngeen ko miin ngeen ko seen frère la Pape le Général wala nga ne général bu ngaan ànd ko équipe bi yëpp équipe bu Général TV aca di béggee ñëpp di char ñëpp di jox wàccuwaay aca tout droit bu ko defee dañuy jóg ak yéen ci première partie bi nga xam ne mooy résultat yi fi jot a jaar ci weekend bi waaw bëri nañu parce que amoon nañu weekend bu riche lutte simple comme lutte avec frappe macha allah aca du ko gën tout droit ci résultat yi fi jot a jaar ci weekend bi di béggee ñëpp di char ñëpp jëg ak yéen le 28 février 2023 Nioro Alassane Tall amoon na lamb le 28 février 2023 aca poids lourd CFA Bamboucar vainqueur sur Batim Fall poids lourd poids léger Arara Sokone vainqueur sur CFA Sob Diakhao loolu moo ngi woon Nioro Alassane Tall 28 février 2023 2 mars 2023 Farabougou amoon na lamb 2 mars 2023 ki nga xam ne mooy sël bu ndaw moo ko jël ci gentleman bu BLB Farabougou 2 mars 2023 aca poids léger Gane Diofane Junior moo ko jël ci nga xam ne mooy Digne foofu ci Farabougou aca Betenti 2 mars 2023 Bec Rouge vainqueur sur Diomaye Sarr Ngarjam loolu mu ngi woon Betenti 2 mars 2023 aca bu ñu jógee Betenti ñëw Daga Jaxate 4 mars 2023 amoon na lamb mais gala ina savi la ñam lamb ji agul final poids léger moo waroon dox ci diggante Pascal Diom Koupentoum ak ki nga xam ne mooy Khadim Sarr bu Daga demi-finale poids lourd ci la lamb ji amee problème diggante Fils de Balen ci ki woon ak Pacham bu Mbour deuxième demi-finale Diomaye Sarr Joyin ak ki nga xam ne mooy Diegane Senghor d'après bi ñu bëree am benn bousculade bu ndaw Fils de Balen daw jël ki nga xam ne mooy Pacham mu dal ci yeneen bëri ak suite am arbitre jox ki nga xam ne mooy Fils de Balen victoire Pacham moo contesté décision arbitre ne jël amul ñëw arrêté beneen combat bi ànd ceeg amateurs yi tamit dugg envahir géew bi lamb ji fa la jaare yàqu loolu mi nga xamoon Daga Jaxate 4 mars 2023 terrain gaal gi di moins Caaka Fay vainqueur sur Siaka Mbour poids lourd poids léger Ongué Ndiaye vainqueur sur Ama bu Yaraax fi nga xam ne mooy raw goduy Serigne Ibra Dione vainqueur sur Yaamu Dakar 4 mars 2023 foofu ci terrain gaal gi ca 4 mars ba tey Fatick stade Fatick amoon na lamb poids lourd Ndiol Zayan vainqueur sur Modou Jam Téri poids lourd poids léger Petit Sélé vainqueur sur Ndiol bu Sana Rawgadu Elimane Fandane vainqueur sur RTS bu Jifir loolu mu ngi woon 4 mars 2023 foofu ci Fatick aca 4 mars ba tey arène nationale amoon na combat lutte avec frappe Batista 2 vainqueur sur Boy Sadio Batista 2 moo fa daan ki nga xam ne mooy Boy Sadio loolu mu ngi woon 4 mars 2023 foofu ci arène nationale ba tey 4 mars 2023 Mbul Laxaar dëkk alias Diène amoon na la mu ñaari catégorie la woon poids léger bi ki nga xam ne mooy Ngel Jam bu Njambur moo ko jël ci Jagalamu Diouf Ñaaxar poids lourd bi amul doon 4 mbër lañ amoon ñu séddal leen ñu jox leen seen transport ñu ñibbi poids lourd amutoon foofu ci Mbul Laxaar 4 mars 2023 4 mars ba tey Soob Yedim commune Dieu amoon na lamb poids lourd général Diouf bu Mbour moo ko jël ci Sara Ndiaye Mindis poids léger Nokia Kongkong moo ko jël ci Elas Faye Safando Elagi Thiaba waaw noonu la demee Mbaxaan Diourbel 4 mars 2023 Monument Ndianda vainqueur sur Caritas Ibou Dione Poupouya 4 mars 2023 Ndiam Mbaxaan fële ci Diourbel aca Xalambaas 4 mars 2023 ba tey original Mbel Sop moo jël poids lourd ci nga xam ne mooy Cheikh Dione Mbourwaay B52 moo jël poids léger yi ci olympique raw ko di Laay Chiri moo ko jël ci Ousmane Ndiaye Diarex loolu moo nga moon 4 mars 2023 foofu ci Xalambaas tey booli séeréer 4 mars 2023 ñaari catégorie la woon poids léger poids lourd foofu tamit la même chose lañ gis amutoon poids lourd le 4 mars bi lamb yi dem cee bëri woon moo tax foofu booli poids lourd ba amutoon poids lourd 1 million lañ tegoon mais amutoon poids lourd poids léger yi 500 000 la woon ki nga xam ne mooy Tidiane bu sum moo ko jël ci Njan bu Mbamloog poids léger yi foofu ci booli séeréer amul woon poids lourd aca arène Adrien Senghor le 5 mars fan si club Mbaye Kalum TV ñoo fa woote woon foofu tamit gisoon nañ fa ki nga xam ne mooy Pierre Marie bu Mbour moo fa daan Simon Ñoojoor final Pierre Marie Mbour moo jël lamb jooju ci kaw Simon bu Ñoojoor aca Sowaan dimanche 5 mars ba tey Ndiol Zayan doublé jël samedi jël dimanche moom Ndiol Zayan moo ko jël ci nga xam ne mooy Sélémène Sowaan benn catégorie la woon Ndiol Zayan moo ko jël ci kaw Sélémène loolu mu ngi woon 5 mars 2023
aca arène nationale ba tey 5 mars 2023 ñu amoon fa journée bu am solo journée boo xam ne waa làmb sentir nañ seen bopp car macha allah grand combat bi waroon dox ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug foofu ba tey fii ñuy wax ak yéen waaw Reug Reug moo am ndam ci kaw Sa Thiès ba tey fii ñuy wax ak yéen la ñu wax nag Reug Reug moo am ndam ci kaw Sa Thiès am na polémique mais waaw ñun moom duñ dugg ci yaatal li selon les arbitres wax lañ mën a juger liñ gisagum waaw Reug Reug lañ joxagum victoire ci kaw Sa Thiès ba fii ñuy wax ak yéen acca Doudou Sané moo doon bëre spécial moom mbul bu Tivaouane Doudou Sané moo daan mbul bu Tivaouane loolu ma nga mën la 5 mars 2023 foofu ci arène nationale suñ jógee le 5 mars dañuy ñëw lundi 6 mars 2023 diggante arrondissement Fimela la woon Ndangaan ak Diofior dañuy njëkkee Ndangaan Samb le triplé de Ndiol Géant moo jël Ndangaan Samb Ndiol Géant dafa jël samedi jël dimanche jël lundi aca Ndiol Géant waaw borom lamb yi nee naa ko mbër moom bëri rek mbër buñ ko waxee bëree tax waaw noonu la demee boo xamee li la war nekk ca rek mbir mi day gën a neex aca Ndiol Géant moo jël fi nga xam ne mooy Ndangaan Samb moo ko jël ci kaw El Hadj Ndiaye caatu Ayda bu Joal poids léger bi Bakamaak Munde moo ko jël ci kaw Ndiol Sana kon def na ñaari final ci weekend bi moom it parce que moo finalu mook Petit Sélé Fatick poids léger Petit Sélé daan ko mu finalu waat Ndangaan poids léger ñu daan waat moom Ndiol bu Sana aca bu ñu ñëwee ci rawgadu bi Ibou Pouy Jifir moo ko jël ci Aliou bu Marsulu fi nga xam ne mooy poussière yi Alizé Ndayane moo ko jël ci Aliou Sow bu Diofior loolu moo nga moon Ndangaan Samb démb lundi 6 mars 2023 aca ba tey Diofior 6 mars 2023 Modou Jam Téeri borom ponto mburu Nokia bi Abdou Faye Modou Jam Téeri moo jël poids lourd ci Siaka Mbour Siaka temps yi gis nañ ko moom it moo ngi def jéego yu am solo mais kenn du Modou Jam Téeri moom it 2 final am ci weekend bi final na samedi Fatick moom Ndiol Géant daan ko mu ñëw lundi final waat fi nga xam ne mooy Diofior jël ko ci kaw Siaka bu Mbour kon Siaka tamit car macha allah moom it kenn du moom poids léger Pa Moussa Bargny moo ko jël ci guy gi bu Jilaas Pa Moussa moo jël poids léger guy gi bu Jilaas rawgadu Mame Fadé à domicile Mame Fadé borom Diofior moo ko jël ci nga xam ne mooy mbaytin loolu mi nga xewoon foofu ci Diofior 6 mars 2023 aca njongoon Ndiak amoon na lambu tamit Simon Ñoojoor vainqueur poids lourd si Lamp Fall Mboudaay Séeréer Lamp Fall tamit nañ ko bàyyi xel Lamp Fall Mboudaay vraiment moom it mu ngi wane boppam temps yi moo finalu poids lourd bi ci kaw moo finalu poids lourd bi Simon Ñoojoor moo ko daan moom Lamp Fall Mboudaay Séeréer bu ñu ñëwee ci poids léger Arara Sokone moo ko jël ci CFA Bambougar Arara Sokone kon def na doublé moom it parce que jël na Nioro Alassane Tall ci kaw CFA Jaxaw ñëwaat jël fi nga xam ne mooy njongoon ci kaw CFA Bambougar tamit bu leen fàtte moo jëloon poids lourd yi Nioro Alassane Tall ci kaw Batim kon nag waaw gaa yi ngi noonu ñu ngi koy doublé ñii di ko triplé ata sama gars yi loolu comme résultat lamb nañ leen ko defee à chaque fois rek nañ leen ko waxee à chaque fois nit mënut a matal lépp waaw li fi jot aksi ñun lañ mën a noté li aksi wul tamit ñoo xam ne mooy loolu bu ko defee dañuy dugg ak yéen tout droit ci programme yi war am ci weekend bi incha allah dugg ak yéen di programme yi war am ci weekend bi incha allah jàpp le 9 11 12 waaw ba le 13 mars incha allah rabbi aca 11 mars Ndangaan 11 mars 2023 fans club Khadital Ndangaan Kaolack ñoo koy organiser terrain UFAN lay xewee terrain UFAN ñu tegal leen mise 1 million de francs CFA 1 million de francs CFA foofu ci terrain UFAN animation Khadital lay doon ak Serigne Cheikh ñi ngi bu Koutal invité d'honneur Faye Mbodj fans club Khadital ñoo koy organiser samedi 11 mars 2023 mise 1 million de francs CFA terrain UFAN Kaolack 11 mars 2023 Maka ko woon Sall Ngari production borom Farabuku moo fa woote waat le 11 mars 2023 mise idem 1 million de francs CFA la leen tegal 1 million de francs CFA animation comme d'habitude Mbayang Loum Momo Ngom samedi 11 mars 2023 Maka ko woon kon Kaolack samedi bi dina yëngu terrain UFAN day tëgg Kaolack Ndangaan Kaolack Maka ko woon day tëgg tànn sa bu la neex lay doon incha allahu rabbi Sall Ngari production moo woote Maka ko woon mise 1 million de francs CFA Mbayang Loum Momo Ngom fans club Khadital woote Ndangaan terrain UFAN mise 1 million de francs CFA acca bu ñu jógee foofu dañuy ñëw fi nga xam ne mooy Mbulum dëkk Pape Sarr TV Mbulum am nañ lamb le 9 ba le 11 mars 2023 le 9 ñu tegal leen nag ak 16 000 francs le 10 ñu tegal leen ci 300 000 francs CFA poids léger yi poids lourd ba ñu tegal leen ci le 11 600 000 francs CFA animation Mbayang Loum lay doon ak Babou Sène Gandiaye Mbulum du 9 au 11 mars incha allah rabbi bu ñu jógee Mbulum dañuy ñëw Djilor Saloum fans club Selbe Diouf Djilor
ñooy organiser ñoom it le 11 mars incha allah mise bi 450 000 la 450 000 Selbé Djilor fans club Selbé Djilor animation Selbé Diouf lay doon ak ki nga xam ne mooy Pape Sélidien foofu ci Djilor Saloum aca le 9 ba le 11 mars encore Njaanjaay Fatick Wirlox ñooy organiser mise 2 800 000 francs CFA raw gadu 300 000 poids léger 500 000 poids lourd 2 millions de francs CFA foofu ci Njaanjaay Fatick le 9 ba le 11 mars animation Agnès lay doon Agnès Jogoy Ndiaye Agnès bu yaamaye ak ki nga xam ne mooy Masay Samb loolu mu ngi xewee Njaanjaay Fatick que Wirlox du 9 au 11 mars 2023 mise totale 2 800 000 raw gadu 300 000 poids léger 500 000 poids lourd 2 millions de francs CFA animation Agnès Jogoy Ndiaye Masay Samb aca le 12 mars 2023 arène Adrien Senghor Manga production ñoo fa woote tegal gars yi mise bu am solo 1 million de francs CFA 1 million de francs CFA arène Adrien Senghor 12 mars 1 million de francs CFA Manga production animation Palo Fatick ak ki nga xam ne mooy Mbayang Loum loolu mu ngi xewee arène Adrien Senghor 12 mars 2023 aca ba tey 12 mars 2023 wala du 10 au 13 d'abord Djilor Djijak c'est Seyni Aïssa Ndiaye dëkk Seyni Aïssa Ndiaye waa Ndefleng ñoo fa woote mise bi total 1 800 000 la poussière 200 000 raw gadu 300 000 poids léger 500 000 poids lourd 1 million de francs CFA foofu ci Djilor Djijak c'est Seyni Aïssa Ndiaye waa Ndefleng animation Dukan lay doon Dukan film la ak ki nga xam ne mooy Mbayang Loum Djilor Djijak du 10 au 13 mars incha allahu rabbi aca Jaxaaw Siin fans club Boucar Ndour Lutte TV 12 mars 1 million de francs CFA Jaxaaw Siin lay xewee mise bi 1 million de francs CFA réparti ay en 2 catégories poids léger yi 300 000 poids lourd 700 000 muy 1 million animation Mbayang Loum Momo Ngom foofu ci Jaxaaw Siin fans club Boucar Lutte TV aca ba tey le 12 mars Kër Layen Socé 12 mars au 12 du 9 au 12 mars raw gadu am na poussière 25 000 raw gadu 50 000 poids léger bi ñu tegal leen ci nag ak 30 000 poids lourd ñu tegal leen ci ñett nag ak 15 000 francs animation Fama Thior bu yaa Ndey Faatu Adama Jili ak Jibi Sène loolu mu ngi xewee foofu ci Kër Layen Socé acca sama gars yi loolu leen ñu indi doon comme seen émission débriefing ni leen koy waxee à chaque fois bu jubee ngeen xam ne si suñu borom la bu dëggee ngeen xam ne si ñun ñii la ay jaam ñu xeebu lañu ñoo ngi bëggee ñëpp di jaar ñëpp di baal ñëpp ak di bëggee ñëpp nag di jaar ñëpp buñu limee dañuy juum képp kuy bëggee Général TV rek Général TV moo ngi lay jox wàccuwaay di la bëggee di la ñaanal jàmm acca di leen jox rendez-vous beneen week-end ak seen beneen numéro débriefing incha allahu rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullah